Sénégal asalaamaaleykum àdduna tey nag ma indil leen produit bu doy waar dama ni produit bu doy waar muy kuur gi lu ko tax a jóg xeex li nga xam ne mooy impuissance sexuelle lu ko tax a jóg mooy xeex li nga xam ne mooy défaut érectile kuur gi li mu ci gën a neex mooy yow mi nga xam ni boo defee benn round boo paree dafay lax ba du mën jógaat booy jël kuur gi da ngay def benn round mu jógaat nga mën def deuxième round. kuur gi comme son nom le dit dafay dëgër day wow koŋ yow mi nga xam ni da nga am problème mu hémorroïde ba tax sa awra dellu boo jël kuur gi sa awra day ñëwaat day dëgër këcc yow mi nga xam ni da nga tàmm masturbé wu ba sa awra dellu di lax di mel ne mburu bu fanaan dama lay digal ngay jël kuur gi ak kuur gi kër gi day neex kër gi day am bànneex ndax ñàkk satisfaire sa partenaire dafay indi frustration day indi angoisse day indi tristesse kuur gi nag loolu lay xeex couple bi di dund jàmm di yëg bànneex di yëg neex-neex kuur gi c'est la solution.